علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون الذي mooy ki nga xam ne jaala def na lakum ñeel leen al arda suuf si firashan mu dib lal ngeen di ci jëfandikoo ko dem ak dikk wa sama mu defal leen asamaan binaan mu dim téeg ca kaw amul bën bën du daanu bàyyi kenn yenuwu ko waa ansala mooy wàcce it mina samaay ci asamaan maa ndox ba bu ko téyee kenn mënul fexe mu ñëw faaxaraja mu génnee bi ci moom mina tamaraati ci ay meññitam rizqan mbir mu nekk wërsëg lakum ñeel leen fala tajaalu kon bu leen def lillaahi ñeel yàlla moomu àndaadan ay ndend ak i nawle wa antum yéen taalamuuna xam ngeen ne amul ndend ndax koo def yàlla wala koo teg ca kanam na nga seet ndax yi def na ko ndax moo la bindam déet manu ko ndax moo bind sa baay ak sa maam manu ko ndax moo fi def suuf si ñuy dox manu ko ndax moo tal asamaan si ci kaw manu ko ndax mooy wàcce taw moom day mënu ko ndax mooy meññal gàncax gi moom mënu ko kon nag wa antum taalamuun kon ku ngeen ko sàkkal muy morom xam ngeen ne du moromam moo tax mu ne fala tajalu lillahi andaadan wa antum taalamuun wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين وإن كنتم سنجن نكّي في ريب تسك مما نزلنا على واتشي على عبدنا ci suñ jaam bi nga xam ne moom wàccewu ko sama jaam la man maa ko wàccee ci moom su ngeen ko sikkee faatu indi leen bi suuratin ci aw saar min mislihi wu mel ni wii ma koy indil wad'u na ngeen woo ci loolu shuhadaakum seen mboolem ñi teew seen jotaay wala seen sangaya min dooni laay ñu dul yàlla in kuntum dem nekk ngeen saadiqina di way dëggu in lam taf'alu wa lan taf'alu فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين فإن لم تفعلوا سنجن دفود لولو ولن تفعلوا تدفت لين كناخ دنگن ko man kon lu fi sës nag ku wax ne diw lii mën naa ko ñu ne def ko mënoo ko xanaa kon nag léegi mu ngi mel ni kon alquran def na taxaddi maanaa défi la lancé te samp nañ ndëndam ci kanam ne def leen def ngeen mënu leen kon nag li ci des mooy te dellu leen gannaaw kon mbugal moo leen di xaar fattaqu ragal leen annaara safara alati ba nga xam ne waquudu amatam ma tàkk-tàkkam ba annaasu nit ñi ay nit la wala xijaaratu ak i xeer uiddat xareef ko lil kaafirin ñeel ñi nga xam ne ñooy weddi de kon na ngeen ragal xam ne safara wi leen di xaar mooy sakara safara wu ñu taalee ay nit ak i xeer ba mu tàng kon loolu la ñu waajal ñeel ñëpp ñi nga xam ne dañuy weddi alquran
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون وبشري بيغلال الذين نيغا خامني امنو گم ناñ baata bashara bu jëmee ci aw yiw mbég lañ koy firee bu jëmee ci ab safaan xamle lañ koy firee wa bashiri bégalal la dina ñi nga xam ne amanoo gëm nañ wa amiloo ñu jëf as-salihaat farata yeeg naafila yi nga bégal leen ni anna lahum naka ñeel na leen jannatin aljanna yoo xam ne tajri dina daw min taatiha ci suufam al anhaaru yol nday yent fii la koy tàmbale di tudd yol nday yent yol nday nekk ci aljanna du ko firi ba bu muy dem ci suratul qital dafay door wax la ne bi mi yol nde min maa'in mi min asalin ila axiri waaye fii moom danaan anhaaru rek moo tax mu jamu ko kullama ruziqu bépp bu wërsëgalee fee leen min haa ca moom ca lekk googu min tamaratin ci laala moom meññent la rizqan mbir muy wërsëg xaaloo ñu ne haada lii lazi mooy li nga xam ne ruziq naa wërsëgaleef na ko min qablu ci jëkk wootoo joxeef leen bii ca meññent ma mutashaabihan ak niroo ndax nit ku nekk ñam wi mu xam moom la bëgg moo tax ñamu aljana dañ koy nire léegi yi nga xamoon de ndax mu neex la wala mu ñee leen fiyaa fa wala azwaajun ay jabar mutaharatun yoo xam ne yi ñu laabal la azwaaj moom jamu zawju la war a na doon waaye comme zawju ci sharia du mu nekk jamu mu kenn lay doon moo tax ay jabar lay jamoo azwaaj ndax kee dafa amul jamu moom ndax du ko doon mutaharatun yoo xam ne yi ñu labal la ci laabal la ci xeeti gis deret ak sobe waxum ñoom xaaliduna way sax lañu fiyaa foofale ci aljanna ja ak jabar yoo xam ne nga ñu seet wecc علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان